goy sudul baye ci alhaja mudul ak gisee ay way sutu sey de hadja wan rombi ay ñi wo bax alhaja goy ay way ci watabe ay way ki da lu bax la nga yam yow lo dund do yow kan ta so ordonas ya xam lu bax ci yow mi mu bax ak lay wax mama nga xamé ma lay alhaji musuma ko digg ci lu mom wa lolu yomul alhaji wala ma bax ha yow fi mo bax nga alhaji wala nga wala ma bax way ay way alhaji mudu je ma la ñe man dal ñewma boom alal ñewma boom daraja ku bax rek la ci ay way yalla bax ay ma bëgg bax ba ba mon way ñi bañ nañ ma wala bax alhaji mudu bax sotu sey da ya wan wala ma bax ay way wala le ma bax Ni ba la to do ko wala ket no wala ma bax no bëgg